xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum fecckat bii di Ndiapp Zo lutteur bii di Liss Ndiago tamit yoon daan na koy teg loxo muy brigade de recherche bu Kër Massar. ci mbir moomee day ab coup de filet la boo xam daan nañ koy réaliser dans le milieu interlope par la brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar ca Ouest Foire lañ defee nag lu nu mel. célèbre fecckat bu Wally Seck bii di Ndiapp Zo moom mi day daanuwul moom kese. bu ñu sukkandiku ci suñu seen web moom lutteur bii di Liss Ndiago moom tamit daan nañ koy teg loxo ci opération boobee nga xam ne brigade de recherche doon na ko amal au total lu toll ci 4 jàpp 5 personnes ñaari célébrité bokk ci lutteur bii di Liss Ndiago bokk ci ak fecckat bii di Ndiapp Zo placé nañ leen en garde à vue ci locaux yu compagnie de Kër Massar. ñoom ñii nag jamono ji kon mën nañ leen toppee association de malfaiteurs détention et usage de drogue les mises en cause nag ñoom ñii wala les mises en cause nag ñoom ñii daan nañ leen di bett ñuy consommer ecstasy muy suus ak cocaïne ci ab appartement boo xam ni ma nga nekk ca Ouest Foire. coup de filet boobee nag ab fruit de l' exploitation d'un renseignement par la brigade de recherche de Kër Massar la ginnaaw boo xamee ni ñoom ñi kon daan nañu am ay renseignement ci lañ jàppee ki nga xam ne kon moo di Ndiapp Zo ak ki nga xam ne moo di Liss Ndiago di ab célèbre lutteur bi nga xam ni mën nañu wax ni combat bu mujj sax moo doon bëri contre Diop de défaite la ci jëlee moom Liss Ndiago moomee moom tamit kon daan nañ koy jàpp muy frère ci mbër bi nga xam ni moom la ñuy wax Laurent Ndiago. Abonnez-vous, activez la cloche de notification te ngeen aimé vidéo bi jërë